Wade amu ci. ci bare bare parce que ñi bare ñi nga naan fi mu toll APR à part le président Macky Sall. koo fay teg président Macky Sall bu demee 2024 kan moo koy. ça c'est une maladie pour les partis pour les grands partis. Maodo li PDS li fi nekk 1974 ba nag ni. waaye amuñu ko mën a nekk candidat ku dul Karim Wade. mais je veux dire moo tax man la est-ce que loolu tamit mënut a arrivé APR parce que ñoom tamit à part président Macky Sall koy wax. c'est le désert. c'est problème de confiance la wala problème de je sais pas man. affaire Macky c'est pas la même chose. ah bon xam nga moom problème moom mooy mu dem ku ko wuutu ñëw seet gannaawam loolooy problème te nag yàlla bu mu doon Ousmane Sonko pour moom. ndax yii xanaa loolu moom dee ko gënal. maanaam waaw maanaam. waaye yow. Ousmane Sonko falu 2024. waaw nga ne day doon problème ci Macky Sall lu tax. mais il va faire la reddition des comptes. c'est normal. Il va faire l'état des lieux. C'est normal. kooku c'est dans la constitution. préambule de la constitution. mais kon foofu boo ñëwee da ngay def l'état des lieux dañ laa joxum réew. mais ba nga càmbar ko. càmbar ko xam réew mi la jox lan la. yow léeg-léeg nga ne bu nekkee Ousmane Sonko baaxul ci président Macky Sall. mais Macky Sall ku ko càmbar ayam. ah bon. moom ak waaw jëlal gorom bi rek. gorom ban. ci Mansour Faye Mansour Faye mii. Mansour Faye lu mu ak def moom kay man maa ngi jéggalu parce que Sénégal boo tuddee mënoo bañ a tudd tur. dañ leen a fab jox leen sunu kóolute. ak sunu wàll dénk leen ko takkal leen ndombal tànk ñu war a yor réew buñ ko yoree naka sërul noonu. mais mënuñu leen a bañ a tudd. yow bu ma déggee sa wax mooy bu ma déggee sa galan wax mooy président Macky Sall ak ku ko mën a wóotu ay bu nekkee Ousmane Sonko ndax kon bu ko regee bu defee reddition des comptes da koy tëj yow loolu nga jàpp. mais immunité présidentielle. man de bu ma doon président bu ma doon Sonko. man di président de la République. gëstu gannaawam. gis ca naka sëdul noonu. na Mauritanie def seen président balaa koy def. Abdel Aziz. Afrique du Sud nañu def Jacob Zuma laa koy def. Zuma oui. waaw parce que nag président de la République du loolu la neex def. du loolu la neex def moom c'est vrai. mais waaw. mais loolu c'est une projection ñu fàttali ne aussi dañu projeté wu ci dans l'éventualité que 2024 après 2024 président Macky Sall nekkatu fi éventuellement Ousmane Sonko nekk président naka la war a doxalee xam naa sànq yaa ngi wax ne je m'excuse sama c'est des probabilités am nañ temps pour dellu si ci loolu mais maa ngi balu sax li ma tudd bu dee dama ne Ousmane Sonko wala koo xam ne kii mate na président mat na njiit bu fi ñëwee rek bu defee l'état des lieux Macky a des problèmes dina am et il le sait loolu dinañ am temps ñëwaat ci